Jangan nama abaja dah waza kata ya kalaba la fa fa da kala ta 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 mala la yene la mo ndiek duggu ci l'islam lan nga may top dañ nga mo question bo xamne dafa ma neex xam nga pojo digeen mo ndiek duggu ci l'islam tala la wala mo digeen dafa la fogu bobo waaw lolou motax gën guddu ba defani wa hadija wa alidu wa ummu hadijat oh man di tax di man bi tax wat ka usman ju salami pa ko wax lolou sigam ñum ñoo ñëk dugg ci diin islam diin l'islam waaw kon war na fonka te yalla fonku jigen waaw fonku jigen motax mu jël ab saar te diko jigen saar bi saar bi patat am misaay ne jigen fonku mu bokk ñom nak ay solo bon ni misaay ay solo ay zipi ga te jigen ay ci ñom sax aw la la waxon nga mako waaw ni legi deg jigen ni misaay ab xel patal ay ay wéni di gënë di ay ki ni mo dëgg ay suñu fas ko xoma ki ak xoté ko bi ay ki ak doot ya nga ko affaire bi yow mi fi yow nek yow mi nga yax ko yow mu nek yax ko lolu motax jigen nak dafa fonku bokku ma war na fonku bokku jigen ni lay mel ni ah man ma li man Masyaallah jigen mi ngay solo jabar yoru yalla ki sama jabar la khut hawa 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 gel mu tuddu khuñ nga wax mu khuñ xomul yo khuñ da non non da na mu khuñ non non khuñ khuñ da na mu khuñ hawa merci yorene ñi ngi sant yalla bu baax alhamdullilah na kontana dama ngeen bu deglu de abo ñi ñewé mo am na solo xam nga li problème moy man oustazam la mu laaj ma kan mo ñëk dugg ci l'islam maniko jigen xam nga man oustaz la ya nga dégg yow ya nga dégg pojo ko lañ nekk dégg dégg yalla na ku lu hak wala kana mu lan dé wax da ngay wax dëgg donté sax dañ lay ray waxal dëgg waaw ma jaaxal ma oustaz ma yéne mo gën nak man ma don dégg yow dëgg fa yalla xaw xaw nak bëggu nañ waxtaan dëgg man ak yow parce que keur gi sunu keur di jay la keur gi yag nañ keur gi man ko ciow ñoo tax ni set lan mo tax ndog bu jotté bu ñu ñoo jox ñi nek ñi nek ay dégg maam ay gënaat mais yow ay ciëb kecc nga ñi jox bon rek ay sombi bon rek des fois sombi set am sukkel bon rek des fois ay mu xam sax bon rek fondé bi des fois day kenn xamul day noxé bon rek waaw kérok nak dem nak
suñu poj ginaal gi fu ni jay mool moko def ni jay mool nak fam ñu def ko xal ko am ko ko sale mudé wala ñu giñ jëf yoon mu téra taw ki xam ko won sa gemi ki après lool ñu kaaté fexel ba bul ko def bul ko sax genn ko sa xel mi baay ko degg na la nak pour ndogul li nga wax Yang ini gila main cewek sih. Aw, aw. Yang ini lagi main cewek. Benar. Kau tahu kau tahu. Benda kau sampai apa sih lagi yang kau tahu? Wow. Orang ini Sunu dial amna droit rek ah amna droit rek non lol lol ah lol bo len changer wa ba inshallah gis ni sal nañu ñoom ñu waxa ci yalla jëne ci sallallahu alayhi wasallam bari sal da tay wa wonna tay sanguna mais waxtan bi mom machallah wa na inshallah kon legui non legui nak li dinañ ko continuer bëgg nga ñi ta xajé ay dinaa bo len changer dafa def len ñi xam ngeen man mom mën na to yaak nga ka xam waye bo len changer Inshallah. Da nan dé rek. Ay ma jëm ci frigo bi sa xara ma ñew. Inshallah. Yamma ko bu waxe eudeul 3 jël bop mujjul sax mujjul tongu ablay tay ko deug ko way yow rama jox